Kifalun fullina oksida wajma sayum disnama lawun wannina kifalun fullina oksida wajma sayum disnama. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ningi sante Allah subhanahu wa ta'ala di julli senenti bi alayhi salatu wassalam. Ningi nekkon ci rencontre bi nga xamantene mom moy symboliser la remise officielle de l'album bi nga xamantene mom la groupe Jamu produire, donc ren ci atou 2022. Lol nak liko waral mom moy buñ doon joxe donc contexte ak justification bi nga xamantene moy motiver effort yi ñu def moy que AMS en tant que tel wala de façon globale le mouvement islamique dañu exprimer le besoin donc bi nga xamantene lu jëm ci walu culture ak walu art ak sport dañ ko wara joxat benen considération dañ ko wara gëna mëna fulal ci li nga xamantene mom moy suñu activité ba lol mo taxone bañu démé congrès bi passé en 2021 ci modification ñu doon def ci texte AMS ci règlement intérieur ñu nekkon ngir ñu mëna joxat gëdd li nga xamantene mom moy walu culture walu sport ak art donc jotna ñu créer département bu bess bo xamantene mom lolu kasse mom moy nekk li nga xamantene mom moy ligéyam da bu ngeen fatalé ko ci ay temps li nga xamantene mom moy culture ñu ko dugalon ci biir département prédication li nga xamantene moy sport ñu ko dugalon ci biir li nga xamantene moy département organisation donc bañu démé ba jëmmi jamono ñu sentir nécessité que ni li dañ ko wara promouvoir parce que tay jeunesse bi ñu bari su ñom ci lañ leen di dévier ñun ñu am responsabilité proposer li nga xamantene mom moy alternative depuis bobu nak bañu mettre en place département bi mu ngi ci ay djégo yu am solo ba nga xamantene présenter nañu tay ben résultat mom moy album bi nga xamantene mom lañu produire dal di ñukoy remettre officiellement donc lolu da fay woné ni ki ñun dañu amone bébét dal di exprimer suñu besoin bozen buñu exprimer mom moy dañu soxla joxat geud lu jëm ci walu culture ak art ak sport ñu dañuy mettre en place département ngir mu liggéey ci lolu département bi dal di proposer ben réponse par rapport à notre demande réponse bi mo nek album bi nga xamantene mom lañu produire ba lolu motax ñi wo membre yépp ak sympathisant yi na ñepp and dal di def commande ci li nga xamantene mom moy club yi nga xamantene ci lañu duggal album bi donc club bi képp ku soxla am album bi dañ lay jox club bi féké li nga xamanteni mom moy chanson yépp ci biir club bi ñu la koy jaayé 5000 francs club bi nak 5000 francs lañ leen koy joxé wayé du club bi lañ leen jaayé 5000 ndax club bi so démé ci marché bi mën nga ko am 1000 francs ba 2000 kon ñu ngi wo membre yépp ak sympathisant yépp chaque membre ben club bi nga xamanteni da fay am album bi bu ko défé ñu accompagner initiative bi ngir ñu mën leen permettre bu ben yonaté buñu bëggé produire album mu gëna and ak qualité mu gëna am renforcement ci walu technologie mais aussi mu gëna jakk ci domaine yépp kon lool mo nekkon li nga xamanteni mom moy sunu cadeau di jéggal bu baax wa assalamu alaykum wa rahmatullah mbolo ni ñun dañuy am mbékté ak fierté également di wax au nom du rassemblement islamique du Sénégal ci album bi nga xamanteni ni groupe Jamu mom le proposer. Je pense que nek na lo xamanteni liguey bu yag la té mouvement bi yag na ko jox geud groupe Jamu nak groupe bu yag la bu fi nekkon ñu don ci dox di ci def ay liguey mais setlu won nañ né également que ni liguey biñ don def dafa nekkon lo xamni dafa restreindre rek ci suñu biir à un moment donné ñu sentir le besoin également que ni liñuy def ni war na mëna genn parce que askanu Sénégal d'une manière générale ñom ñoko soxla mo am ay nit ci suñu mouvement ño xamanteni ni ñom ño jog di ci dox di ci wax di ci yaax sen temps également ak sen énergie sen xaaliss ak sen doole ba tay ñu mën ño proposer li nga xamanteni mom moy album bo xamanteni 12 titres la am lolu vraiment dañ ci fier dañ ci fier parce que ay orientation la yo xamanteni mouvement bi yag nako joxe yag nañ ci def ay séminaire yag nañ ci def ay rencontre de travail
lolu lo xamantene la vraiment lu warono jur dara la te japp na ne li tambali rek lay don dina am yenen yo xamantene ni dina ñew dans l'avenir di ñaan yalla également li nga xamantene ni mom la ñu sumbu mu may ñu ci ndam bu reey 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 rassemblement islamique du sénégal nak du deñ ci accompagner le groupe jamu à travers l'AMS pour lepp lo xamantene également ay besoin la yu ñuy am dans le cadre de leurs activités et de leur programme ñu mën ci am réussite bu baaxa baax di ñaax ñi nga xamantene ñom ñoy les membres ak les sympathisants ñu ngi jëm ci li nga xamantene mom moy camp AMS bi je pense que buñ fa démé kelay dina fa bëri également membres AMS yi nga xamantene ak surtout les membres du RIS yi nga xamantene dinañ fa présent ñu leen di ñaax ñu présent fa en masse mais également kenn ku sene buy ñew mu indale lu mu jënde li nga xamanteni mom modi club bi nga xamni ci la album groupe jaama bi ne lol vraiment ñu ngi leen ci ñaax bu baaxa baaxa baax vraiment di terminer di wax encore une fois rek ni vraiment content nañ bu baaxa baax ci li nga xamanteni ni production intellectuelle la parce que art dekul lo xamanteni lu yomb la il faut réfléchir il faut produire te lolou du n'importe qui mom moko man dafa laaj xareñ mais également dafa laaj engagement té engagement bobu nonou gis nañ ko ci ñinga xamanteni ñom la mouvement bi denk li nga xamné mom moy culture bi té ñaanal yalla yalla taxawu len bu baaxa baax assalamu alaykum rahmatullah kifalun fulina oxydon wacma sayum disnama la Say om disnama